أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا همة الشيخ اهدر لنا بأس المعذر والتعاطف بنصرة تأتنا بصبر wa amal ayaatu naka ayay alquran allati yoo xam ne tusir dafa junji ilal maqaamaati jëm ca taxawaaya almutaqaddimati yi jiitu woon ci sirul akbar ci page 47 la qaala taala laysa amul shay'un dara kamislihi bu niroog moom amul benn sëyu bu mel na moom walla bu fi am ni fi amee waxoo moom asami on moom mooy dégg albasiru kon nag moom huwa moom lay wax ne kon kenn mel ni moom ndaxte woo maa ko woo moom moo dikk ci di ànd ak lépp wa qaala taala qul wax leen ne leen udu woo leen allah aw doo wala ngeen woo arrahman rahman ñaar yooyu ku leen neex oo ci moo tax xaarifina billaahi ak xaarifina bi rahmaan moo fi nekk lu jiitoon bàyyi ñëw masuñu dégg ñu de xaarifina bi rahmaan ba mu dikkee nag fekk yàlla mu ne wootal fii moom xam nag ñaari mu ne man lam yenal maarifata rahmaan yi amaro daat ma dal asmaani ko xam ne xamalo maarifata rahmaan ndaxte ñoom daayiratu allahu te mooy ñaxanda xabdulaahi ba te mooy wilaaya bi ñoom foofu mooy seen taxaweekaay pour laaj ñi ànd ak rahman bi ñoom bañ dikkee da abdourahman ibadurahman nañ oo rahman wala sax ñoom ñii nga xam ne ñoom ba ñu nekkat ibadurahman dañ jox péyeb laahu bi cëram bañ tuddee ne ibad lay ñu dikk jox péyeb rahman bi bañ tuddee ne ibaadu rahman ñoom indépendant lañ am fu la neexee oo laa fu la neexee oo rahman ay yan ma tadd oo koo ca mën a oo foloo am na al asmaa wu ay tur al husna waaye lii de nit ñi waroon nañ ko seet asmaa wu laay husna ñu ngi koy wax mooy juróom-ñeent fukki tur ak juróom-ñeent ak benn bañ ne dañ koo nëbb waaye asmaa rahmaan husna day gisuma ko moom ah xam nga nit ñi dañuy na kumpa soo ne ma xool diw wala xool diw ñoom ñaar koo ci mën a oo am na ay tur te ma xam kële ay turam danaa ko ne waaw keneen danaa topp ne waaw keneen ki moom bu ma ko bëgg a wax fu ma tur yan tur laa ko waaye day xamul ne laahu moom ba mu nekkee ca maqaamam ba te bëggut bokkaale te mooy lay seli saat laliti ismun xayroo benn tur rek la am waa léegi nag kon juróom-ñeent fukki joxoon ko ak juróom-ñeent nu mu koy def kam nangu woon bennam ba la ko jox te waxut nag moom la ko jox mu dee démarché kooka nag ba muy jëfandikoo yooya wane woon ne moom ay yëfam la daf ne yëfi ki ma ko jox la ba tax na nit ñi mën a ñoo xam ne waaye yoo xam nga ne moos tur woo xam ne asmaa mustarak la turu ñaar mën a bokk kooku du turu yàlla moom benn tur rek lay am léegi nag dem ba àgg ci foofu xam ne nag foo déggee asmaa wu fard rek laaw du jox ci kenam ka foo dégg turu wéetaay laawoo ko moom foo turu dégg turu bokkoo rahmaan moo ko moo tax kële de ismu faayil
kële di isma fool xam nga muxtaarun mustafa muntaka mujtaba yooyu yëpp ay isma fool lañ kon nag xàmme leen nag koo ca mën a ooday soo dee xàmme nga laa moo tax ñi nga xam ne ñoo dugg ci ilmu lasraar daf leen yiit ba toppatoo sax loolu ndaxte rëbb bokk ci juróom-ñeent fukki ak juróom-ñeent lu tax dugaluñ ko ca te ca la bokk te ismu la rëbb mooma nag moo xaman wenn tur wa laaxu moom juróom-ñeent fukki ak juróom-ñeent mu ne ñot bet bosam ba ne ko rëbb may naa la juróom-ñeent fukki ak juróom-ñeent jëlal man benn ba nga xam ne mooy sa tur wa laa soxla woon loolu moom mooy nga mën a xam ne nag nooy oote wala tajhar bul biral bi salaatika wala tuqaafit te bul nëbb bi mooy yor yor booy def sa salaatu bum ne fàng bum ne meng ndaxte yow salaatu bay dikk ci diggante ñaar yooyu diggante feeñ ak nëbbu foofu boo fay def salaatu bul feeñal na ko doo wax ca kaw te doo wax ci suuf dëgg-dëgg yàlla diggante kaweek suufe digg dooma nekk seen diggante la moo tax diggante guddi ak bëccëg digg dooma nekk seen diggante muy bés yow nag boo bëgg a def salaatu boo xam ne mën ngaa jot ñaari car yi kon nii nga koy defee soo defee jëru rek ngay jullil soo defee xafaar rek ngay jullil léegi nag kon bëgg ngaa jot ñaari da ngay ut nag yoon woo jaare ca foofa pour mën a jot ñaari làcc yi léegi da ngay jox kawel wàllam jox suufe wàllam ndaxte dafa am koo xam ne mën fa nëbbu te ma nga ndax ba nga dikkee de wax ne àgg nga ci laaw àggoo ci laaw dafa am koo xamante ni moom coutume te kañ fa nëbbu kooka boole ko ca kat te kooka moom boo ko bëggee wax da ngay wax da ko jox wàllam muy suufi waaw su ko defee kon nag kane faa nga ne ko faa nga kane mais nga ne ko nga jaar sa diggante ko nag xeemale mooy ñoo tax di ne xayrul umuuri awsatuha mbir yi ba ca gën mooy ba ca digg duum bum ëppal bul kaweel bul suufeel waaye ba ca digg wax dëgg rek moo ca gën ndaxte boo nekkee bu digg doom bi da nga mën a jot ñëpp xool la nag mu ne wóob tëkk sàqul bay na saalika diggante kaweel ak suufee sabilan yoon woo jaar xuutal foofu yoon nañ yoon xuutal yoon ci diggante ñaar yooyu soo ko waxee soo ko defee nag ba la nga bëggoon nga am ko woqul waxal ne alhamdulillah alhamdulilah ndekk laa wax ko maam ban alis ki nga xam ne la muy sax di jàpput wala dan doom yàlla mi nga xam ne amul walat wala yekku nekk loo ñel ko sarikun bokkaale fil mulk ci nguur gi bokk ko kenn la wala yekku nekk loo ñel ko waliyin benn kilifa kenn du kilifaam ministre lii bu xam ne mën na ko toroxal wàcce ko yàlla amul kilifa koo xamante ni moo koy wax toroxal naan ko dafa leeg laa wa kabbirhu te nga ngandeel ko takbiiran ak ngandeel màggal mooy kabbara mooy allahu akbar ndaxte dëgg-dëgg yàlla bam dikkee foofa ci foofa nag la nekk ci kibiitu bi kon nag dégg nañ foofu ñett kawe suufe ak diggante dégg nañ ko foofu wa qaala taala
wali lay laaxoo moom al asmaa turiya al husna yi rafet ndaxte wolof ne ganaar ak te nenam yépp borom ganaar ak ko moom ki jox tur yi moom kooku ak tur ya foofu la moomee turi kat moom sifa la moom melo kii moo dikk moom tur yi kii moom tur yi nag moom la fi nekkal kon nag lu alal ja bari na nga xam ne kon moom ci dara boy dégg nga kon nag moom asmaul husna waaw kon nag buñ bëgg a xoo rahman suñ koy wax yow nag yow da ngay xam lu ma la waxul nag xamal lu ma la waxul de wa qaala taala moo tax allahuma ngay wax ne yow allahuma ixfir lana ndaxte allahuma ni ko saabiqu ila maxfiratin mboxte moom njéggal bi waaye nag nga jàpp ne ko laahu ne allahuma ixfir lana pourtant kon ngoo nga laahu waaye ooye nga ci yoonu raxmaan nga ko ooyee ne ko nag allahu moo tax fii ne képp koo xam ne yaa ngi bëgg a bàyyi laahu gannaaw ne yaa ngay foo mooy ab wali yu mooy yaa bàyyi wala yaa Seex Tijaan wala yaa Sàmba yaa Demba dégg nga yaa Bamba yaa Demba yaa Ñas xamuloo wax ci de dangay jël allahumma dooga teg looy teg soo paree nga ne alhamdu lillahi loolu daal doo ko defee mbir mi danga mën a ko bismillahi mujraha wa mursaha ci tur laaw nga déparé ci nga dil saate wa qaala taala wa tara da nga gis booy xool aljibal doji tahsabuha nga jot ko jaamidan ma nga tekkaaram wóoyete fekk boobu tamburu ma ngay farari marasa bi kem romb ak niir nga foog ne ma nga toog ci fekk toog fi dëgg-dëgg yàlla mooy tey lépp loo xamante jibaal ndaxte al bu ne aljébal doj buñ dikkee pays yëpp buñ dikkee ba ci doj mooy asamaan mooy suuf mooy doj nga gis ne foog ne ñoom dañoo dem xam nga toog tey ne yonent dem na wilaaya dem na xilaafa dem na kon xamal ne dojam xamal na kon déglu aay bi dojam fii de doji yaa foog ne dem nañu wataral jibaal tasiba jawr booy tamat fekk nag moo la fi romb de wéy de nga ne xanaa borom kaala ga ngay borom kaala yow du ngaa waroon xam da ngaa waroon xam rek xam nag ki nga xamante ni mooy moom la ñu oo tamru mara sahaabi wa qaala taala wa yasaluunaka ñu ngay laaj anil jibaali ci doj yi waaw yowmal qiyaam buñ ne dañuy tukkal àddina bu kere ga doj ñu leen def waaye xaari fi ni ñoom itam bañ dikkee ñu ne dara amu fi lu may kenn ki ñu ne kon xaqaayiq nu leen def Muhammad ya Ahmad ya Kalaaf noo leen bëgg a def loolu moom doo leen mën a dàq moom loolu la ko kaa xam ne amul faanaaw mot moom da koy jaaxal nag na nga na fi laaxooy nekkee doy duñ fi nekk xam nga lii néew na xool ci de waaw yéen nag gannaaw ngeen ne dara aw fi kenn fi am nga ne ñu ne yónent am na nga ne yow nga ne yónent am ñu ne wilaaya nga ne wilaaya amul ñu ne xilaafu nga ne xilaafu amul waaw léegi nag loolu lu mën a demee faqul wax leen yan sifaha daf koy nooyal ñëpp rëbb yi nas fan daf koy toj bam tasaaroo ndaxte bu xàqu dikkee ci xàqi xaqaay ki bu ne daf koy toj ba dafa amati te ma nga fa féngéeral kat fa yasaraha daf koy bàyyi xaa an muy teene
saf-safan bu tàlli ñareet mooy pay bi nga xam ne mooy pay bi mooy ba suuf si pay bu keroog buñ tojee yépp benn terrain rek lay nekk lu fay nekk xay sama tool fa sama waccu laay rek nga fay gis doo fi gis leneen ana gaa ya gisuma leen de ana ñu xanaa du ñoo toog ne yaa ko gis de waaye man de gisuma leen de xaa al saf-safan laa tara fiihaa iwajan doo fi gis xóot wala am tan doo fi gis montagne déedéet keroog boo xam ne nag mooy ñu ne mooy àddina bu tukkee xam nga lay wax baax na ba àddina tukkee xam fu muy ku koy gën a lay fu mu ñibbi dégg nga waaye day bu fekkente ni ñoom xaalis dem nañ ba nga xamante ni dem nañ jëloon xaqaayiqi dàq nañ ne dara amut xaqaayiqi taxaw fi ñu ne xaqaayiqi xamuñ fi daañu ne waaw bu fi xaqaayiqi amut fuñ dem yàlla ne man day maa koy tasaare bàyyi suuf sa muy benn ndend la reet doo fa gis xóot doo fa gis montagne wax dëgg de ndaxte foofa boo fa nee ñu wax xëy bu saayir ak baatin foofa amatu fi foofa kay benn rek ndend lañ fay gis waaye lii mooy saay li mooy baatin bu fekkante ni xàpp dikk na moom xul jàllaa koo saaxal baatin daf ku leen def ku ko defee kon noonu la fay nekkee yow may si nun bésu korok yetta doon dañ toppoo addaa yi kay ak ootekat taa yoo demee ba nga xamante ni yooyu yëpp am bu kerogee benn kaar day daw de moom la ñuy déglu maay jaar kaay ya day jeex de kenn rek moo naan kaay dafa am keneen addaa ya laa iwaja lahu amul ku koy droit bàyyi ko kuy tedd fii jaar fii amul kuy tedd ñoom yëpp benn waa la ji def waqasaati day xodor al aswaatu badiya kan lañ ko defal li rahman ñeer rahman c'est rahman lañ koy defal de xodor mooy lan ku tiit ba mu naa ñi mel na xamal li leen la loolu mooy xodor bu keroogee buñ ne fii te fekk xam nga ne kon rahman moo ne kaay la waaye xamul kuy rahman moo tax man lam yenal maarifat rahman amaaroo daat soo xamoon nag ne fii lañ may réglé ji bu ëllëgee te su ma defee nii arrangé wu moom mu sàkkale yoon woo xam ne fu ngay jaar pour mu arrangé wu yow nga xam rahman yoon moom la tëral nga jaar ko bu dikk fekk si ko law yaalamul insaanu maa rahmaanu laa xaasoro daayikat insaanu su fekkoon ni xam na rahman nit bu xamul rahman su séenee ay wuy ñëw dafay ree ndaxte dafay xam ne waaye may ñëw ku sa waay di ñëw di jàppe si xam nga ne moo fi la jàpp kon nag ñoom buñ dikkee nag bu keroogee xamul ne xawle waqasa ati daal de xodor ay salaam waarikal waaw ba nga pare yow baax na boo pare dama jàppante yow waaw dégg nga de waqasa ati xodor al aswaat baat yi li rahman ñeer rahman xama waxul lillaahi waxul li rëbbi waxul kenn xaaral rahman moo yore keroog réglage bi te wax na dëgg xanaa xamuloo ne fànnaat loo def fànnaat fi ngay jaaroon jeex fa ngay jaar jël siaat mooy lan huwa rek mooy rahman huwa rek ngay jël siaat xay suma toola bu sama waccu laay rek fa ngay jaar foo nekkoon foofa foo del siaat foofa kon nag bu keroogee falaata suma doo dégg ilaa xam san lu may yotlante waaw kay lu ngeen gisee tey lu ngeen gisee affaire tey daa sele kenn ñëwul wax ñëwul wax ci kaw noo ko gisee falaa tasma ilaa xam san lu may njurum tulu yow may seen bi su keroog laa tan fawoon jëriñ asafaatu intervention
gara diw day man kilifa gu mag laa àndatoon xanaa dana ci wax bu keroog ak kilifa ga moo la ñu ko tiit ndaxte kay danañ dem dañuy dikk ci bañ tiite dañ dem ci aadama nay déet man damaa tooñoon ñu ne kon nañ dem ci noo mu ne man yii xanaa yëguloon sama diggante histoire yi ma amoon ñu ne kon nañ dem ci Ibrahima mu ne lii mu ne yow yaay bàyyi mu ne déet man am naa problème moo tax gis nga yooyu moo lay xamal ne set gu met complètement amut lu mooy nga dikk ci ñi nga xamante ni mooy rahmaanitu ñu ne kon nañ dem ca Moussa ne man Moussa laa ilaa li ma bëri ci bégaar ñu dem ci Insa waxoon na ma ne waaye man de mënuma ci dara waaye mën naa tëkkal ku ci man dara ñu ne kan mu ne ku ñu wax rasulullahi muhammadu rasulullah noppi doy ñu dem waaye nag kan mooy muhammadu rasulullah muhammadu lu kuy sant kan la ñoom nag xam naa bu keroog buñ ko waxee dañuy dikk fekk koo xam ne xàmmeewuñ ne mooy muhammadu rasulullah ñu dem ci keneen foog ne noonu la te fekk rek kii mooy muhammadu rasulullah bi de muhammadu rasulullah moo tax salli ala man Omar la muy ndax Omar ku xamut ñun muñ ko réeré wax dëgg yàlla gàcce ngalaama de muhammadu rasulullah neexu da xam ni ndaxte wax dëgg yàlla fam feeñ nag ak nan feeñee ak ñam àndat feeñ mooy tax mënuñ koo xam ne nag ak a jege ba keroogee waay alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilahi rabbil alamin ñun xam nañ kuy rasoolab laahi ba kuy rasoolab xàqu ba kuy rahman kuy rahim kuy rëbbu yépp xam nañ ko dem leen kër rahman xam nañ kër gu fuñ jëm buñ ne dem leen ci kër rahim xam nañ këram fan la bu keroogee laatoon force faatu illaa man lu may koo xam ne azina lahu jox na ko ndigal arrahman rahman yi nga fii man li may jaaxal pays boo xam ne pays yëpp rahman la yërëmee kaay la te pays ba ci la ñuy réglé saay-saay yëpp ndaxte wa rahmati wasi'at kulla shay rahmatu moom boo demee àllaaxira moom nga fay gis boo dikki ci àdduna mu ngay gis moo tax kon nag fu ñuy jëriñoo ak fu ñuy réglé arrahman war a dee law sal war a dee te gërëm loolu ñu ko xam kon nag ko rahman gërëmul sa kàddu jox ko te rahman nag pour mu gërëm la day fekk ni yàlla santaane woon nga nekk ci na yonent bi santaane woon nga nekk ci léegi nag kooku boo dikkee yaa am audience bu audience ak audace dégguma tool waaye xam loolu la yaa am audience ak audace wax ci kanamam dégg nga yow lañ yaa am fitu wax ci kanamam waaye koo xam ne yaa gënoon dëng ki nga xam ne mu nga war a defal intervention yow kay yaa ngi naan bu ma yow mën a yow laa yàqoo bu ma fi tudd booy fii du kii de bu ma fi tudd de xaw ma la ko moom kooku rek ilaa man arsaloo rahmaan te it war a di loo xawlam mu gërëm waxinam moom rahmaan ñu ne lu tax mu ne yàlla moo xam na moom rahmaan maa bay na ay diim fañ toog ca alaaxira xam na lañ ñëwee ñoom ñëpp wamaa xalfahum nañ nekkoon ca gannaaw ca àdduna xam na fa lañ fa nekkoon ñoom ñëpp moom rahmaan ndaxte foo nekk rek woo maa ko moog yéen a àndoon kooku kay rapport yëpp kon nag kenn du mën a wax ne fekkewuloon moo xam maa yàqoon mel ne yow salaasati illaa huwa raabi'uhum wala xamsati illaa huwa saadisuhum wala adnaa wala aksar réunion ñaar moo ñetteel bu ko appee ñeenteel mel ni waa salaas illaa huwa raabi'uhum ñett fu ñuy réunion mu dikk nekk quatrième ñeent fu ñuy réunion mu nekk cinquième lu gën a tuuti mooy benn ba ci ñaar lu ko gën a bari mooy ba ci ay millions yépp mi ngi ànd ak yéen ya'lamu maa bayna aydihim wa maa xalfahum wala yuhiituuna peeguñ bii ci xam-xam ba ca rahmaan kenn mënu ko def ihaata li fi dem xam yépp yow nga xam na mu xamee yépp
kenn mënul iyaata xam-xamu rahman man nga caa xam tuuti moo tax pays xaarifina bi rahman ñoo gën a yaatu pays xaarifina bi laay ndaxte laaw moom daa laawu kennam ka daa kenn daa neexe rek de rahman nag pays ba dafaa yaatu loolu oo seet kulli sey lépp lu sey rek rahman àgg na fa waa nati juutu na alwujoo karkaram li lay ñel ay ji dund ji alxayoom yi ka xam ne mooy xëy mooy xëyoom ñëpp kenn yemul siggi juutu nañ waa rahman baal mi waay kon nag ñoom sax ñu mën ko wax kenn mooy jox ñu ne ko yow lañ may waxal booy buy wax moom xam ne kilifaam ba dugg ci domaine boo xam ne bëgg kilifaam bëggul ko kon nag rahmaana ngoog ak penc mi wa qaala taala law aradnaa buñ namoon ñun groupe bi yaa xam ne kenn dong la benn waaye doon na ma ko laaj bi bu yonent yi demee bu yol yi demee bu ko mën a ko def kenn demu ci su demoon àddina tukki yonent baa ngay dox yonentam gi ba tey mu ne ci lan ma ne ko soroo ko ko yónni ci yow kuy roobu kon dikk na ci yow mi ngi dox ci yow de yaram lañ ko ebaloon mooy resol bi àq na mooy resolu turwa joxe na yónneem moo dikk nag xat mu leen xol kañ ko yónnee mooy tam yónne xol mu placé ko placé ñett yi boo am doon sox da nga am gis nga nit ñi bu ñu leen ñu loolu wàccee yàlla ci ñu wàcce xam-xam bi ci seen bopp ñu xam loolu nag doo tax ku li wàcc na nga ne yónni dem na wilaya bi dem na xiraat bi dem na déedéet bu ñu demee àddina tukki kon nag yàlla ne maa def doy yi rawaasiya pour ñu cadrer suuf si bu ñu ko waxee lii doj yi mooy yii nii moom moo cadré nekk wujjóot bi ñett yii mooy am bi kon nag law aran naa buñ na moom an na tax sa wuut la wan fox la taxas naa woo dañ ko wut min la dun naa ca suñ naaga ñun doo fekkoonte ni am na luñ soxla ci foyekaay suñ naaga fa la foyekaay yëpp campé waaye ñun amuñ ci soxla ca yooyu yëpp suñ doon fekkoon dañ ko def in kun naa buñ nekkoon ni fayre bu doon lañ def fox moo tax képp koo nekk ci pays bi def fox xamal ne pays bi fowul bàyyi leen di caaxaan kon nag su ma ko doon defee ñu jàppee ko ca la dun naa mooy hendanaa mooy sa yiddu naaga foofee lañ koy gis buñ ko def moo tax naa ko ko xamul nag muy naa boo xamante ni tey ci la lépp nekk xul waxal ne leen gaa yi allahu rek wax leen ne allahu kon dégg nga kooku ma matama kenn kii waxal allahu yow wa qaala taala xul waxal ne huwa allahu mooy laahu aadun kenn la kat ñaataatu di ki ñett wax dëgg de foo moom ba mu taxawee mooy laahu mooy ahad ñett nekk fa ni ñeenti ko kenn fi nekk rek de huwa de laahu de ahadu wax leen loolu ñoom ñu bëgg a xam lu xew li aka naqare dégg wa qaala taala faalam xamal annahu ne moom laa ilaa amul beneen laahu ilallaahu lu dul laahu doo nga moo dikk fii bu ko neexee dikk ci awalu ca laawam ba bu ko neexee mu dikk ci aaxiru di laahu bu ko neexee mu dikk ci saa di laahu bu ko neexee mu dikk ci baat di laahu kon nag
mooy allahu fi samawati wala fil ard wax ne kon laaw fi nekk rek amul kenn nekk fi laa ilaha illa soo xamee ne laawoo fi nekk na te yaa ngi yaakaaru ne ñeneen fi nekk waxuma sax yaakaar yow nga ne am na fi kur laaw soo ko xamee boo sax na nga jégalu sa ndika xam nga ne bakkaar nga nekkoon de ndaxte yàlla bëgg bokkaale nga ko daan bokkaale taa yoo xamee ne nag laaw rek a fi nekk nag ne la wax ne man de yàlla na yàlla jégal ci li ma def li ma doon def sama dund yëpp ñaar fukki at juróom fukki at maa ngi jàpp ne xam naa yàlla am na wala diw saa nga mu dara te ndekk laaw rek fi am fexeel ba xam loolu nag génn ci sa bàkkaar boobu wa qaala taala wa rafa'naa yëkkati nañ ci la kañal sikraka sa tur bi sa sikru bi moom laa la sàngee ba balaa laa nit a laal sikru bi balaa la nit a mën a xoo sikru bi balaa nit a mën a jëflante sikru bi waaw ñoom si roogoo xel ak xol ba yaram dikkagu ndax xam nañ turuñ leen tudd ba yaram dikkagu ndax xam nañ turuñ leen tuddee kon nag doo wax ne ni wa fuqaaw yi wax ñu ne war a fa na lakk si karak ndaxte booy nodd asadoon laa ilaaha asadoon laa ilaaha asadoon Muhammadu rasulullah kooku day wax ne dendale na waaye yàlla la gën def na yëkkati na kon nag ku yëkkati kay mooy ku nga xam ne moom mënoo jaar ci moom lu mooy liñ teg ci kawam ngay teggee ko su teggee ko nga mën a jot ci moom moo tax nag moom nag ba mu leen waxee loolu mu xam ne moom lañ teg ci moom nga mën a jot mu ne waman yuti rasul faqad ataa kon nag topp rasul bi mag la kii kon nag kan mooy rasul bi rohu mënu dox itam risaala foo ko déggee rohu nu boo la man waaye yaram moo mën a dox yónnin kon nag xamal li ma la waxoon nag lu ma la waxoon nag ko xam nag wa rafa'naa laka zikrak wa qaala taala subhaanallazi set naka xam ne asra moo def isra bi abdihi ca jaamam ba laylan ca lëndëm ga ak kenn ki def loolu cay ak a doy waar wax mu dëgg waaye xanaa déggoo na bàyyi bare ne saraytu bi ruuhi axtafi jisma ahmada rañaanee naa sama roo gi doon sàkku jisma ahmada fa tamma liqaaun bayna zeyni hunaalika ka doon jog xam fu mu jëm si ak kam jëm si woon daje nañ ci ahmad gi fa tamma liqaaun bayna zeyni mooy kële bàyyi doon daje ak kam jëm si woon hunaalika foofu ci ahmad hunaaka talaata roo bil jismi faaniyan biroo dikke dafa seey tam dégg nga hunaaka talaata roo bil jismi faaniyan safaaliya waxtu fii may itam baa da taxalu ko may itam a dikk nag moo tax mu dikk nag bi si fa bi dikkee julli saatu dikk julli léegi nag ku taxaw du kenn ki ku bëgg a seet ñi nga doon seet ñëpp da nga leen seet ci fii nii foo wallahi laa tulfa li amra sanen bii bées Abdou la kay waaw baatu Abdou la kay ca Abdou ba la def moom moo def isra ca Abdoom ba moom ak a set subhaana si adra bi abi laylan min al masjid haram nag ila al masjid aqsa kooku jot ma koy wax kon damay xaw a weer tuuti li ma bëgg a kii ndaxte masjid haram mooy ca fële na le nga xam ne nanguñ dara am fa masjidul aqsa ali barak na awluwoo mooy jàkka ji nga xam ne fële lépp nekk dara barke nañ ko barke fële moo jóodaat yépp nekk ki jaar ci ka jàppaare fële dikk ci jàkka ji parce que ak a yéemu waqaala wax na taala alhamdu hamdu lillahi laa ko moom ban laaw allazi laaw mi nga xam ne ansala moo wàcce ala xabdihi ca jaamam ba alkitaaba téere ba waaye xam nga ne rasulul xaq bi moo wàcce fii
amana rasul bi maa unsila ilayhi wal mu'minuuna kullun kon nag rasul bi li ñu wàcc ci moom lu ci wàcc si rasul àq moo di kii rasulaay bi gëm na kii wàcc ci moom gëm na ko ak lu kooko indi la gaamoon koo xam ne fa mu jaar nit gëm ko ni mu gëmee kon nag yaa xam ne antala ala bi alkitaaba téere ba moo tax téere ba bu nekkee fële ca biir ñu tuddee ko quraan azim ba lawul mahfuus bi mu dikkee ci biti bii léegi nag ba mu nekkee fële mën nañ ko tuddee bii lawul mahfuus ak kitaabu bu bii ba mu nekkee fële fi kitaabin maknuunin téere boo xam nañ ko dañu laay ma soo ilal ku setul rek ba dàq lépp ba téere bi def si doo gis téere bi su set kon nag te loolu noonu ko def yow dañ lay defal mu taxar bi xam ne yow mën laa fànnawal sa bopp yow dañ lay jeexal waaye mën ngaa jeexal sa bopp ki bi nga xam ne moo fi des moo dàq sa nekk gi nga jeex mu nekk mu xamal nag ni nga fi nekke woon ñu ne fànnaw bàqaw waaye fànnaw bàqaw defoo ci dara yow kay dañ la ko defal yépp kon nag alhamdulilah allasi ansala alkitaaba daf ko ali taarif ala abdihi ca jaamam ba gis nga nag moo tax téere bi dafa am téere xaaj kaw ak suuf muy kaamil inna laaha wa malaikatoo ak i moomeelam yaakaar naa boo ko compté 4 lay doon yu salloo na ñu ngay continuer julli salmagu la guñ xaalaa nabi ca nabiyu ba nabi ba booba amagul mudaafa ilay nabiyu nabiyu xaalaa nabi yi salaatu booba nag mooy jullit ijaat bañ ko defee rek ñoom ñeent ak moom ca nabi bi ka tuddoon laahu tuddatul laahu beneen tur la tudd kon nag nabi boobu nag foofu la nekkee rasulul xaq nag yaa ayyuhaa llaziina aamanu yaa ayyuhaa llaziina aamana moo fa nekk waaye suñu waxoon yaa ayyuhaa llaziina aamana day nëbb ñu ne yéen ñaax ndaxte képp koo xam ne taxaw nga taxawaay moomin boobu rek man nañ laa boole yéen moomin innamal mu'minuuna ixwa ñoom ñëpp ay bokk de kon nag gannaaw dañu nekk ay bokk man nga leen boole wenn tur woo leen ci tur groupe wala goo leen tur kenn loolu tax mu loo xam min haysu nahnu ak wala min haysu huwa wala nga ne ñuul wala moom yaa ayyuhaa llaziina aamanu sallu alayhi wa sallimu ñun nag suñ bos bi dañ dikk def salaatu ci nag moom nag moo tax salaatu ba mu dikkee ca bële moom moo ko def ñun nag ñu dikk boole salaatu boo jaar ci salaat dikk salaam ñu boole salaatu ak salaam doo ko mën a dikk rax ci numéro yi dañ dikk noonu moom ci 1 la dikk moom laaw ñun nag ci 2 lañ def salaatu moo tax ñu indi salaatu ak salaam te ñun ñoo soxla 2 yi ndaxte salaatu mooy tax nga am salaam mooy tax nga mucc kon bële moo la indil nga am assurance tout risque bële moo la tax nga nekk fi doo fi jokkati kon nag def leen loolu waaye li ma soxla fii moom yaa ayyuhaa llaziina aamanu boole ma ko man ci wax rek inna llaaha wa malaa'ikatahu yusalluuna ala nabi ñu xam nag fu nabi yow wa qaala taala man sallazi ana kan mooy ku xam ne yuqaridu dana ràng marchandise am allah lii nii ma koy firee nii néew na nga dégg ko firee waaye boo jàngee risaal ak téere yi nga xamante ne mooy téere njaay yi deynu mooy firi leb xiraat mooy ràng marchandise
yàlla ñàkkul bay lépp dafa ne ku ci bëgg jox ma sa marchandise ma jaayal la ko ci marché boo xam ne dañ ci am bénéfice ndax yéen xamu leen marché beneen marché ndaxte marché alqiya loo fa jaay perte la marché xaqiya nag loo fa ji kamatila ba te àndata sama sala bi benn pepp nga ji ko ma génn la ci juróom-ñaar téeméeri pepp waaye dama ci marché bi nga xamante ni boo fa jee kon nag woo ji saa wu sa yeetin la moom benn waaye man jaa bi la sari fa loo xasru am saala benn rafet boo ko indee ma defal la ko fukk waaye yow itam xamuloo na marché boobu yow marché par benn nga am indil ma am ñu lay jaay la ko fii kon yàlla bëgg jàmbee tax mu ne ko man saa la si kan mooy koo xam ne yuqat dafa def xiraat mooy ranga mi marché allah yàlla xaddan rangin xasanan bu rafet fa yu daa il faut mu yokkal ko loo ñel ko lam ca amoon ma yokkal ko ay multiplier man ngaa dem ba benn ma def ko juróom-ñaar téeméer ba juróom-ñaari junni ba juróom-ñaar fukki junni ba juróom-ñaari million ba juróom-ñaar fukki million ba milliard benn pepp rek maanaam nan ma indilee setaayu marchandise ma noonu la bénéfice lay gën a yokkoo moo tax sa wujjóot bii kat mooy marchandise bi nga xam ne yow moom nga am jëlal sa wujjóot bii jox ko wujjóot bi ndax yow doo ma wujjóot soo ko jógee wujjóot bi nag bu la ko dellooxee wujjóot bi la kat ay ma wujjóotaat nga am lu jeex loolu mooy xiraat kon nag ku may defal lii ma defal ko lii loxo xaddan fay daf loxo wa qaala taala rahmaanu yërëmekat ba allama moo xamal alquraana jëmmi quraan jëmm la ustaasam mooy rahmaan moo ko jox njàngal moomu nag moo tax waltaj alal hifsa kitaabakal karim karaamati ñu foog ne na nga def ma sàmm sa kitaab bi muy sama karaama ñu foog ne mooy mokkal alquran loolu koy buy moom suñ xale jigéen yi nga xamante ni fukki at ak ñaar yépp fukki at ñu ngi mokkal karaama boo bokkal waaye bi nga xam ne mooy hifsul kitaab bi mooy moom quran lépp rahmaan bëggee ñu ko doxalee téere ba ma sàmmee téere ba noonu man de loolu laa bëgg nga defal ko kon nag waaye quran kon bu fekkante ni kay boo ko xoolee waaw bu dee téere bi mën nga ko dem da ko jàngal téere bi quran ci boppam jëmmala ju taxaw rahmaan dikk dënga maam de ustaasam jox ko bakaas xaalakal seetal lam si rek xaalakal insaan allamoon bàyyi jorul ma koy tax loolu boo ko indee léegi nag ba ma defee quran nag jàngal ko téere bi xamal ko ma daal di amal netaal bu ñu wax insaan leeral ko li nga xam ne moo nekk ci téere bi ndax ko mën naa jàng fas mën naa jàng wala xara wala béy insaan a commande xaw ma insaan a quran ak fu ñu dajee ñu am lu leen doolante walaay alquran moo bari kéemante kenn du ko seet rahmaan nekk professeur quran nekk élève rahmaan jàngal quran bam demee mu feeñal insaan ne ko insaan xamal li ci quran na leer dëgg-dëgg yàlla lii daal dëgg-dëgg yàlla nit ñi bu doon seet daal waaw duñ jàngal alquran cey wa qaala taala rahmaan istawa moo not alal arsi ca kaw ars alal arsi dëgg la xam nga ne moos rahmaan moo def dikki ñëwati ak arsam gi wasaa kursi samaawaati xaalis noonu nag muyit àgg na fu nekk kon nag ba mu dikkee moom rahmaan dafa def dikki waxuñ toog ba jekk ndaxte xaras ndax istawa day firi
allasi xalaqa fa sawaa moo bind moo emale maanaa ruuxu ak yaram moom mooy ñaar yoo xam ne dañu am ñëw yaram woo gis ak ruugam ànd ñooy am ñëw wala si qaddara fa hada kon nag loolu yëpp ba mu jeex rahmaan nag ba def istawa dëgg-dëgg yàlla boo seetoo rahmaan mii mi ñuy xool ndaxte waramati wasiat fu ne àgg na waaye fu mu àgg na xarasam nga yaataay ba àgg na xol fu yaram àgg lu ko neex yaram wala lu ko métti yaram ca xol yëgul ko amul de kon nag xarasam googale daf ko istawa occupé ko luy istawa ci arab boo demee ci moo tax jàng lu ko dafa baax benn waaye ngi tagg benn président boo xam ne moo nekkoon Iraq qad istawa busra alal iraqi min xayri sayfin wa damin mihraqi qad istawa not na al busra président busra alal iraq réewu iraq nu ngi ko defee min xayri sayfin génnewul jaasi wa damin mihraqi turul deret kon baatam istiwa tax na du teggi toog na ba jekk man na firi loola bu dee ci ñun waaye bu dee ci yàlla moom ak gàngoram gi nat lay firi bi maanaa dikk na xemale ko képp ak moom booba day ma nekk wa qaala taala wa huwa moom huwa alxafuuru mooy jéggalekat ba alwadoodu mooy soppe ba sol xarsi mooy borom xaras moom huwa ay man koo xamul huwa moom xanaa war a bàyyi nga si war a ñàkk ko xëy ko huwa koo xamul waaye moom bu ko moom su ko waxoon nit ñi waaw kon muy huwa dégg nga daal huwa daal mu yëpp moo ko def soo bëggee njëggal mi ngi nii soo bëggee yàlla bëgg la dikkal ci woo qul in kuntum tuhibbuna fattabi'uni yuhbibkumu laa rek moom ñu rek mooy borom xaras gi bokk ko kenn wa qaala taala laa ilaha amul benn laa ilaha ana lu mooy ana rek xam cooli gudd gudd laa ilaha illallah laa ilaha illa huwa laa ilaha illa anta ana daal moo fi nekk rek di lëmbe kon nag loolu laa la bëgg a xamal ilaa woo kon loolu la laa ilaha dara amul illa huwa lu mooy huwa kon huwa la ñuy wax ba ne cooli huwa la laa ilaha illa huwa kan mooy huwa rabbul xaras xanaa borom xaras waxam dëgg de moom xaras gi de moom nga mun ay dëgg de xam nga buñ ko bëgg a firi mu gën a xóot ni may wax nii mën naa nekk ci beneen te mooy kenn ndaxte moom mii ba mu nekkee ci kutimta foofa la nekkee huwa ba mu nekkee ci tajalayta la dikk ci xaras gi ba mu dikkee ndax manqué na moom nekkoon ci ka nekkoon ci biir ba mu dikkee ci xarasam gi nga xamante ni moom nekk mooy jàng moom mooy ci la kii ndax dafa manqué damaa solli ba ñu séddale fi ruq as ruq foofu tuuti dafa am yoo xamante ni ñi fekk rek waaye dafa am yoo xam ne moom ci biir waaye rek wax dëgg yàlla ñun bàyyi ñu def ñu ubbil bunt yoo xamante ni mën nañoo jaar fii ba gars yi foog ne foofu la ñu mbasaat génnaat beneen xuruqaat waaw su ko defee ko xam ne rek da ngay xam ndaxte huwa ba mooy tudd huwa ñu ne moom mooy kan mooy ku fi nekkut te man faj mooy kon nag ba tëdd ko du waxtu tam gi suurati waaye nag boobu ma nga nekk ci xaqaay ko ten fi dara xaq kenn xamoo ko ñu naan ko huwa moom laakin tajale te bu ndikkee fàngaal ñu ne ko moom ñu ne ko anta
ba mu dikkee dafa yemoo ak xaras bi nga xam ne moom fekk mooy saayiroon kon ca buttoon ba muy huwa dikk ci xaras bi nga xam ne mooy xaras bi mu toog rabul xarsi al karim xaras bu tedd gi mi ngi nii kon nag maqambangu wa qaala taala innahu wër na ne moom mii nii ñu ne téere bala ndax la waaye téere mooy ban la quraanun kenn la karimun ku tedd firi na alquran boo xam ne firi ma soo wax de bàyyi ko bàyyi na man laa quraana la woo falaa tawhiida la woo koo amul quran doo am tawhiid kon quran tawhiid la boo man laa furqaan doo falaa ibaada koo xam ne amuloo furqaan doo mën a jaamu ji yàlla moo tax ba nga demee fannaaw jeex takk quran a taxaw nga ñëw ñu dàq la nga def ba xaw taxaw fële nga nekk ci farq mën a jaamu yàlla xam na ki nga xamante ni moom moo fi nekk moo tax la quraanum kenn la xam nga moo ne la quraanum quraan la firiwoo ko waaye nag boo xamee ne lu quraan tekki nga waroon laaj quraan daal mooy ko dikk wane kenn alquran yépp da ko dale baqara ba nas kenn rek lay wane kon nag la quraanu karim fi kitaabin maknuun lay ma soodu ma ko jar ma ko wax ndax kële lay présenté wa qaala taala wa huwa ma ne xam nga rabul xarsi karim dafa amoon ak xarsul asim ñaari xars yëpp xaras ko tedd gële huwa rek ko moom xaras gu màgg kii huwa rek ko moom xarsul asim mooy ruuxul aqsam ba mu dikkee foofu la nekkee rabbul mooy xarsul asim bi nga xamante ni nag dikk na ci biti arrahman al arsi foo nekkee rahman wa rahmati wasiat kon nag fi la def arsul karim wa huwa rabbul arsil karim wa rabbul arsil asim moom huwa rek laa wax de moom muy fi wa qaala taala wa innahu moom la qasamun ngiñ la moom huwa soo ca giñee ngiñ nga ngiñ loo xam ne law ta'lamuuna bu ngeen ko xamoon ba ngiñ la xasim mu rëy na def moom huwa waxuma ko gii la nga xam ne moom la moom diw mooma huwa de junji la qasamun law ta'lamuuna asim man daal li may bëgg a wax su yeboo naa ko denc foofu yaaru ba jawharu ilmin law abuhu bihi laqir lii anta mi man yabul wasal law yasmauna kama samitu kalaamaha xaro li isati rukkaan wa sujooda yaa yëgal ruba jawharu ilmin bëri na ooru xam-xam law abuhu moo ko doon tudd bii ci digg fii àddina bii moo xam Makka wala Medina wala Faas ak Kaolack muy Kaolack Medina la kii la ne ñu ne ma ndekk yow liñ nekk yow ant yow ñi man boo ko ñaa xam ne yow ab day jaamu alwasat ndekk yow jaamu ko xërëm nga bari na oru xam-xam su ma xool lii lañ ma ci déedéet waaye ñoom xam nga pays bi ku dikk rek woy sëtu Seydina Ali moo ko waxoon ci lami daayira Lumba ñoom nag benn làmmiñ lañ am na loo xam ne su ko wax su ko xool jamono boobu ñu ne ko yow da ngay jaamu xërëm ba mu dikkee ci wilaayat ñu ne ko yow soo ko waxee ñu rey la ba mu dikkee ci xilaaf mu ne su ma ko waxee dee kon nag xam-xam boobu ci laa di joxoñ ba mu yàgg mu ne bàyyi naa ko sax su ma ko waxee kat ñu rey waaye nag ñi may rey dañ déggu li ma dégg law yes ma oona buñ déglu woon kàddu ga
kama samit ni ma déggee kàllaamaha waxu péeb layla xaroo dañ rot lii sati ndax wegu ga rukkaan ñu rukkoo wa sujjóot dañuy teg seen ji ci suuf ni ma déggee kàddu gi suñ ko digg woon day nangu ne ma nangoot baana day rukkoo day sujjóot boo mi na àggal masal ci bii janoo masal bii moom àlla si bi nga xam ne xaw a aaxiruma aw ma ana mooy feexu li ma leen di junji aw ma ana junji ñun ndaxte aw ma ana maanaa ba allahu dikkee daf ko junji ba nu boo dikkee daf ko junji ba wilaay dikkee daf ko junji ba xilaaf dikkee daf ko junji ndaxte kay laaxu ba mu dikkee woo man yu teera sol faqat ataa waaw kon loolu kay junji ba ak ñu de ina la seen yi bàyyi ko indi maa yi bàyyi na moom moo gën a dëgër fi sax ndax kenn mu tax xeexa moom mu xaw a jigéen waaye yonent bi ndax ñu mën a taxaw ne nangam kon nag kii lañ junjun ñëpp li nga xamante ni aw ma ana junj nañ idée ci moom fii nii taasul lay amee al asiar yi fi aalami tastit ci alama wisaaro bi fii nag alam bi ñuy junji mooy alamu tastit tasaaro lan fuñ jaar mi ne tanaa koy séyanti alam bi mu dikkee ba fii te mooy saayiro bi bari dikkee nag fa la yépp di séyanti amul loo fi gis mu am te du mu ngi amee ci julli googu nag mooy julli séyanti kon sëyte yàlla tax ci jaamu yàlla gi la bokk wa ilay kon yusiru addisun bi ñu waxoon démb ubba ilaykum min duniyaakum salaatun te mooy annisaawo wa tiibu wa qurratu ayni fi salaat booba ñu ngi lay junjël boobu bañ ko ba may tontu démb ci aafiru sëy ba mu ngi noonu su ko defee alamu tasbiti nag fëra yi fii nag lii laan bëggoon ci gis rek léegi nag yow yaay dox da dox ba dikk ak si pay bi nga xamante ni boo ci accès cool yi dana bari lëndëm yi dina tuuru te dara du leer lu may koo xam ne leeral nañ la yàlla nañ yàlla leeralal kon nag ay laa bihaa soxla xuma yooyu nag xaasaahu set na soxla xuma jigéen soxla xuma parfum soxla xuma salaat la tax ñuy def looya moom laa soxla xoo waaye daf leneen dégg loolu laa wax man léegi nag seetal nañu jëlee ñuy dox ca kaw ba dikk ci pay bi nga xam ne mooy payu xaras baat rabul xarsil karim rabul xarsil azim borom xaras ba rahman xarsi rahman yëpp ay rahman yëpp pay benn waay rek dañu wax mooy huwa mooy nangam huwa yëpp moo fi nekk kon nag xaari fi ngay dox woy saa taraqaa boo yéegee al xaarif andi ma moom tor tey de xaarif bu fekkee ni dafa yéeg moom dafa yéeg gisuma dara fii woy saa taraqaa boo yéegee al xaarif arif yéen a ma junj kon moo bëgg a taxaw xaasil maqaamaat ba paase maqaama yi al mutaqaddimati yi jiitu yàqoo dafay tabbi fi xaalin ci doxalin yoo xam ne yetta laasaa dafay jeex takk baatinu elmi yi baatin ba mu doon xamee baatin bi dafay jeex say jeex takk
su dikkee fii baat ñu xam-xam te mooy siroog ñoom roog ñoom xel ak ñoom xol ak ñoom nit yooyu moom xam nga ñoom ñemexuñ pay bi ñoom dañuy seey jeex takk woyet mayiru dañuy giim nekk sawara ba xam dafa tàngoon tey set but xaataalaay xaa ba dese na foom setul dara wala yer joodu yaakaar say an dara amaama xool loo xam ne mi ngi xelal mën a yaakaar man day sama yaakaar tas na man daal gisatuma ma fi yaakaar xamatoo fi dara ma yaakaar waxaasa lii nag moom lañ tuddee maqaamu yaxsul abdi taxawaayu découragé jàmba añel ñi billaay mu ne man daal laaxu laa topp da ko bëgg a xam rek waaye laaxu nga mën ma ko xam wër naa wër man daal laaxu mënu ma ko xam mooy découragé mooy dama ko xam daal xam na ndax léegi man la ma yaakaaroon mooy xaqaayiq fàqate wéet leem nañ sànni fële ala xaqaayiq gisatuma xaqaayiq ana Muhammadiya ana Muhammad ana Amadi ana xilaafa gisatuma leen fi foogoon ne daa fekk laaw gisuma ko ma dikk dem ci martaba yi wol ma aarif yi ak xàmmee kaakaay ñuy yónni woon pour ñu xamal ñu ma dikk ci Muhammad ak Ahmad ak xilaaf gisuma fa dara man de xam fu mu jëm wol waaridaat ñii ma daan indi ay koli xam-xam benn koli di këttu benn message jot sama ko man de xam fu ma jëm wal asraar secret yi nga xamante ni moom laa fi leen gisuma fi dara waaw man kon nag ñeenti yi muy xaqaayiq muy maarif muy waa dal asraar yëpp gisatu nañ ko leem këtt yi si jili naka leem ak secrétaire li kitaab bi ci téere secrétaire bu bind lettre pare daal ko leem dugal ko ci enveloppe gisatoo mbind gisatoo kay gisatoo dara noonu nag la bi yëppay demee xaqaayiq waaw nag léegi nag nit ñi bu ñu bàyyi xaqaayiq na dañ dem dina sotti waaw léegi bunt bi bu ubbeeku doon bu ñu mën dàq xaqaayiq fu ñu jëm du dem il faut ñu xam nag lii nii kon nag kama bada naa nañ commencé woon awala xalqin ca départ bind nu idoo lañ ko di laal mooy lan nam nekkoon ca benn mu jóot ñu dellu ci mu jóot booba mu nekk dem mu jóot bi leneen du fi am lu may mu jóot bi ak maw jóot bi nga xamante ni ñu delal foofu ndaxte foofu lañu gil saar awa yooyu doo al aaya léegi nag ñu toog kenn gisul kenn déggul kenn xamul la nam taris kenn xamatu dara mu ne waaw am ndax xasibtum da ngeen jot woon anta dëkkaloo ngeen waaxu dugg aljanta ajjana xaata isa say asa lu mooy dafa découragé alsulu yonent yi yéen foogoon ngeen ne da ngeen dugg àjjana ngeen waaxu dugg leen te du da yonent ci seen bopp ñooy njëkk a am découragé ñooy njëkk a jaaxle ngeen wax ne waaxu dugg du am de anta ko janta atta du ngeen ko def de xaata isa say sa lu may découragé alsulu yonent yi woo seenoo dañ doon jot sax ñoom yonent yi annahum ñoom xat ku si boo dañ doon feral xam nga ñoom yonent ñoo di ko ne yàlla nee na àjjana yàlla nee na su ngeen defee nangam te gisatuñ fa dara ñu ne waaw mbaaru yonent yi dañ doon ñoom yonent yi de ñoom ñoo doon wax ne mbaaru ñun li ñu doon wax sax mbaaru ay fen la ndaxte de pays découragé la feeg àggula ci pays découragé ci yàlla doo dem ci yàlla balaa ngay dugg àjjana kon nag mooy passement bi nga xam ne mooy passement wu aarif mooy mu ñëw ba àgg ci àll pays boo xam ne pays découragé ba xam ne fii daal yàllaa ci des li nga wax yàllaa ci des waaye fii yaa ngi dese benn fexe xanaa yonent dana wax ci ñun xanaa Cheikh Tidiane dana wax ci ñun xanaa Baye dana ci wax góob xanaa nit ñu baax ñi buñ ci waxee Sénégal yow la moo xamante ni moom nit ñu baax ñaan fi kon kay nangam
muñal décoration amagut ba nga boo gisee ñuy waxtaan nii defaat la ko nit ñu baax yi booba yàlla na yàgg ci jàmm te lii kat su nit ñi góorgóorluut fii lañ koy gis léegi fii nii doo fi nekk naan ñoom la nel yàlla la waaye boo naan nit ñu baax ñee tax ñu mucc keroog bi si nga ñëw si yàlla na yéex keroog boo xam ne dikk na bu keroog nga fàtt ab nit ku baax la aji baax ji rek la sa xel de ma ñun fi ñu jëm mbaa dañu li wax nit ñu baax di ba ëllëgee fii dañ jàppale mbaa ñun mbaa ñun fet jotal yónent dem ponkali yónent yooyu ñooy jàpp ne mbaa lii nga nekkoon fen la asta ñun waxuma nag ak gara marabu yaag ak petit marabu yaag yooyu waxuma leen tay essence tay sa rusulu wastano anum xat ko si boo ñu ne nag mbaa ñun li ñu wax ay nar layee waxoon naa foofu nag lañ tuddee waadu xëy rek ñëpp benn xur woo xam ne xuru ngërëmaane fa la ñuy def ñun ñëpp nekk ci benn xur ñun ñëpp gërëm kenn xamut du ab yonent du ab waliyu du kenn ñëpp gërëm ci waadu xëy rek moo tax faq la na alayka ina bil waadi muqaddasi acca fii moom xel ñaar bu fi dugg fii xur fii waat wi xur wi xam nga dangaa def xadratu xudsi nga defoon nga foog ne boo bàyyi ko xam nga da nga nekkoon fii ci maajoor bi ñu ne xadratu xudsi daal moom boo demee rek dangay di ci yàlla xadratu xudsi yenn maa wii si waxaa laa si waxaa yaaman yore mu ne xaa monsieur bi daal tëb dem xadratu xudsi bañ demee foog nañ fekk xudóos gisuñ dara wër moom nga dégg Moussa ñu ne ardu taye xam nga dafa am suuf yoo xam nitu Moussa ñu fa gëlëmoon mooy suuf yi ma sóobi foofu ma sóob dañu dikk gëlëm ma sóob boo ne ko am lu fi xaw dara lu fi am laaxu anamu te bu ñu ko mënuñ ko wane kat ndaxte ñetti ma sóob buñ toogee ñu bëgg a wane ko ñu ne waaw kon na yéen ñett kum ci doon bu dee fukk ñu ne yéen fukk yi kan ci doon téeméer kan la ci doon dem nañ seetaat seen wax du noonu de kon nag muy waadu xayratu wa ilay ci moom yu siiru lay junj mu ne waxtu am na benn heure min awqaati nahaari am na benn heure ci heure bëccëg laa taraa doo gis fexee ci moom say an dara ilaa saajira lu mooy ma nga sujjóot laay ñeel yàlla xataa silaalu ba ker ya ñun ñëpp dañu sujjóotal laaxu bi maanaam heure boo xam ne ñëpp a nangu ne laaxu rek mooy heure buñ ne tusubaar ba jeng na jëmi tàkkusaan kër yëpp dañuy sujjóotal ñëpp dañ taxaw ne sat waaye bu keroog nga seet nga kër yaa nga sujjóot mooy ñu ngi fàttali waadu xayra boobu xulu ngën a maane woo buñ demee ba jant ba jeng fekk ma nga tàngoon jëpp kenn xamul lu xew bu keroog nag ñu ne nañ ñeendal dallu bëccëg bi kat dalu leen kat kër yëpp ñoom itam dale sujjóot boo bisaari kaa nekk na foofu xoloo mun ay xam-xam kasiira yu bëri foofu nag ak xam-xam yu bëri yu kaasi boo xam ne mooy ñori laaw yàlla daa coow xam doo jàmm foofa nag la laawul da ñoreelee jàmba ay xam-xam yu dul jeex ndaxte ku gërëm buñ ko gindiwut fu may xamee laaw ne ko xëy kaay bul tiit mu commencé ñor ko bi abdoo laay jël sub du dagan sax xam-xam yooya antur sama bind ko bu jaam bi demee ba dugg ci waadu xayra bu góorgóorloo ba dugg ci yàlla na yàlla dimbale ba dugg ci xuru ngërëmaane woowa ba nga xamante ni kenn xamul lu xew xam-xam ya commencé di kër xam nga xam-xam balaa moo neex réer jiitu ko bu réer jiitoo ba nga xam ne man de xam fu may gindee ko ñu gin la na may neexee moo tax nag xam-xam foofu lay neexee xam-xam boo xamante ni laa jësu antax sama dagal ñu koy bind ci téere wala antaskaroo jàng ñu ko tudd moo tax li nga dégg naan sur akbar mbóot la
déedéet sul akbar bu téere day mbóot borom téere bi mooy mbóot mi waaye téere bi li ñu ci wax nii dañ ci jàng pour ñu xam ne fii lañ war a jaar fii lañ war a jaar fii lañ war a jaar soon nag boo ko waxee ñu ne xam nga nit ñi xamuñ mbóot ba tey ba boo waxee ci la ñu ne dafay yor mbóot amul fii kon nag laa ilaha amul benn laahu illallah lu mooy laahu wa subhanallah set na moom laahu maa mbiroo màgg am sama màggal na sawno dara amul laahu yàlla màgg yàlla màgg mbir yàlla sënoom laahu sënoom laahu ba ak rëy damaa xam ne baat bu wax di ko waxaat dama nga ko dëgg laahu nga jikk laa ilaha illallah nga ne laahu rek nga ne wa subhanallah maa mbir maag ahsano ndaxte su on xadrat su on mooy sawno bi wa qaala taala wa silaaluha keriya wa silaalum kon dafa am sama kii bi damay gaañ tuuti wa silaaluhum seen keriya ñu ngi koy sujjootal bil qudwi ca suba ndax borom suba wal aataali ak ngoon ndax borom ngoon lii rek lañ fi nekkee bañ nekkee ñoom seen takk ndeere bu fekkee ne jant baa ngi nii ñu nga sujjoot jëm nii bu ngoon jotee ñu sujjoot jëm nii kon nag borom ki nga xam ne mooy ki nekkee nii moo leen jam ne ko ñu sujjootal ko ki dikkee ne jam ñu sujjootal ko lii moom la wax kon nag allahuma yow allahuma inni man ibrahima mi doon bind lii a'uuzu bika maa ngi làqu sew minal bu'di nga bañ maa soril ak ñun itam baadal xol bi gannaaw bu ñu jégalee yàlla ñu ko ñaan léegi nag yow ba nga nekkee foofu wax bi léegi nag bi nga nekkee foofu sama tata jaddada daal di bees nag ahwaalul la demoon nag commencé waa mi ngay jël saar xal dikka boo waari daal nag léegi nag waa daal na léegi waa daal di coupé woon la wax message yi cëpp xam nga nit ñoo mën a xam loolu suñ téléphone te xam nga léegi coupé naa message yoo xam ne bari bu seen ñu waaye soo demee lu man ñeent fukki message ci bay téeméeri message ñun message yooyu moom dañuy tardé moo tax ku moytu na ko gis nga message gis nga seytaane gis nga démb damaa dem benn place ñaar nit kenn ku ne mu nga sëgg ci téléphone am fii ne boo nuyoo kenn du la fay ndax nit sa nga fekk ba gun mu yëngatu gis nga fii ne bu ñëpp duggee ci oto yaakaar nañ kenn ku ne jataay rek ba jël sa téléphone kii boo demoon ci car boo xamante ne nit ñi dañuy toogi kenn ku ne boo toogee rek yëngal sa téléphone amatul waxtaan amatul leen boo demee ci kër yi gone yi talu ñoo wax dara ak mag ñi kenn ku ne yaa ngi sëgg waa daal yooyu dafa yàq waa daal yële daf koy coupé de ndax dootoo xalaat ci pay bi yàlla bi pay bakka da ngay xalaat moo tax fii nii bul jël bu digg yëpp rey ko ci ay waa daal seytaan waa daal yëpp mooy WhatsApp yeeg xama WhatsApp xama waa daal WhatsApp ak waa daal dañoo xaw a jege WhatsApp yi day war a remplacer waa daal yi ak li nga xamante ni mooy yeneen yi nañ ko mooy ndëkk wa isra ak yi naay rayaan maanaam gan yi nga xam ne ñooy dikk dala def isra da rayaan ñëw si maa la gan si yooyu nag dañu commencé dikkaat nag yàqoo dafay duggaat loo ngeen ko fiyaa ëddas jaaxle ba day amal jaaxle ba ne waa man lii di jaaxal na ma nit awaaj liggéey ak waa daade isra ak fay na kulla sëyrin bépp dox boo dégg ci doxinu aarif biasa bi fatarati ma nga nekk ci kem diggale xam la ko ba ko jiitoon bi maanaam boo diggee oto yi gën a gaawante vitesse boo diggee ne oto bi gaaw na première bi ku la gën a gaaw première moo la gën a gaaw deuxième ku la gën a gaaw deuxième moo la gën a gaaw troisième ku la gën a gaaw troisième moo la gën a gaaw quatrième bu dee ci ñoom nag bu ñu demee ba ci cinquième xëy nañu xemal fa waaye bii nag mën ngaa dem ba léegi vitesse bi dem ba dem 1000 vitesse
boo defee 1000 mu def multiplier 10 000 kon nag yow daal sa sëyru daal mu ngi topp rek ba ca kanam ma nga topp ci kaw degré bi fi ko jiitu nu gën a bëri foore rek boolu foore rek gën a gën koo foor loolu nag moo tax ñu ne yàlla nañu yàlla musal ci wàññeeku gannaaw dooleeku wàññeeku gannaaw dooleeku mooy nga dikk ba xam fii au lieu nga yokk vitesse nga reculer te loolu dafa am de léegi reculer boobu nag falaa tartadoo bu leen ari dark ndaxte fii moom ku reculer rek da ngay dee ndaxte amul foo delluwaat gannaaw gi dañ ko tëj foo romb rek tëj nañ ko boo reculer foo jëm da ngay daanu moo tax waxul ne illaa mu ne ala bul daanu ci sa gannaaw boo arrière sa gannaaw sa ndox mi mooy daanu ci suuf de nga ne ñareet jaxaan gaa yi dox moom dañ lay jóg wax naa la ko ci yële passé ñaari palais fi nekk palais bii bu ñu fi xamante ni noonu gàngoor gi départ nañ fi baaw autoroute bi cortège bi départ jëm ci deuxième palais ba ku jaar ci diggante bi yow yoon may na ko kenn du taxaw dañ koy fàdd amul taxaw léegi nag mooy suñ bii lay wane ji nga palais ba nga xam ne mooy saatu saasi ga fale cortège bi départ xam nga fu ñuy teere ji saatu aliyit diggante bii nag ku fa taxaw ñu alal waaw amul taxaw amul ren kon nag nii la nekk nag dox boo gis rek fa inna kulla shay'in bi hasabil fatrati qablahu fa isan noonu ngay vitesse de vitesse bi saati nga dem ci saatu wax daal mooy li ma wax ko ne nii ngay vitesse ba di saat xam nga yaa ngi foofu ni saatu yaa ngi départ yi saatu ngeen nga dikk ci saatu kon foo départ ni saatu saasi foo tee saatu saasi ja mu ne nii ngay doxee fa isan bi saati ba dikk nga ne dërri ci saatu mooy benn palais bi nga xam ne mooy palais bi nga xam ne fa lañ jëm si woon palais boobu nag bu ñu dikkee ne mën a acc wàcc leen gan ñi acce entrée ñoom ñàpp buntu automatique boo wàcc xam nga léegi boo wàccee bu leen ci bureau bu leen gani gouvernement sooy wàcc rek léegi moom léegi xam nga gis ñun ni ñi nga xam ne mooy protocole bi ñooy jël seen walisier ak seen dossier yow koy ngay def salle nga xamante ni mooy salle de kii bi ba ñuy teel a bugaan yi ni ñu koy defee ba xam ne bugaan bi dina salon d'honneur foofu ngay dem rek boo demee fekk sax numéro bi nga xam ne boo dikkee salon d'honneur fi nga war a toog si nga toog rek nga dikk rek ñu am da nga oto bi nga xam ne mooy oto yi da jël si loolu ñu ngi koy jàngee ci fii moom boo déglee ci saatu kenn boo ne cëpp rek kenn ko rek xam nga fu nga jëm direct nga dem danga am fi nga xamante ne fa la ñuy dalal te nag saatu aliyati fa la jant eliina yi nekk jant eliina ñun foofu lañ jëm ci kon nag ku xamul fañ lay dalli bu ëllëgee ndax man ngaa liggéey ba la yóbbu ci fa ñuy fañ jëm bu ëllëgee dangaa war a xam bu ëllëgee gannaaw yow 5 étoiles nga bëgg a dal boo tukki war nga am enchanté poste boo xamante ni boo demee war ngaa fay ndaxte fi ne am na foo xamante ni guddi 15000 francs la ci héberge yi am na ci hôtel yoo xam ne guddi 20000 francs la waaye maa ngi amoon li ma xamoon fii ne guddi genn guddi fii ci hôtel bi ñoo xam ne hôtel bi nga xamante ni mooy bi nekk ci biir Dakar fii waaw ci boobu ak ba nga xamante ni moo ko nekk ci ruq bi 80000 francs laal dala sama gan gu dal bër bu nekk 80000 francs waaye kooku su indee argent de poche mën na ko réglé kon nag mbir maa ngi nii nañ fexe waaw jërëjëf. mi di jot na baax na.